ndax kaaba ga fa nekkoon kaaba ak or la kaaba googu ci tuufaanu noox lañ ko sempi mu dem dara nekkatu fa mais place baa nga fa pax ma dafa mujj sëkk ndax ndox yi ni muy wàccee ak suuf si ni muy ànd ak suuf si ci xeer yi ci kaw parce que xur la daf koy wàccee ba mujj gi mu sëkk ko yàlla wan Ibrahim fi nga xam ni fa la koñi kaaba gi toll woon ni ko fii la sullil. asalaamaaleykum mbokk mi na ngeen def yéen a ngi am jàmm bu baax waaw ñu ngi leen di ñaan saa yu ñu dugalee vidéo rek fekk la nga nekk ci jàmm ak seen bi kat dañ fi def lépp loo xamante ni amal na njariñ sénégalais yi comme lu si mel ni wàllum firi gént ak yeneen yi nga xamante ni amal na njariñ sénégalais yi kon bul fàtte ngeen abonné te ngeen partagé ko tey bës cloche de notification bi te ngeen aimé ko tamit nga xam ne vidéo bu ñu mën di dugal rek YouTube da koy tas pour suñu mbokk sénégalais yëpp jëriñu si jërëjëf si abonné bi ak partagé bi. njabootu Baye Niass Baye Abdoulaye Niass ca Kaolack gépp ñoom tamit mu defal leen ko defal ko njabootu Seydina Limamou Laye defal ko njabootu Cheikh Omar Foutiou Abdou Khadir Cheylani njabootu Khadir yi ñëpp Sénégal gépp nit yàlla yëpp sëriñ si fi nekk yëpp yàlla defal ñëpp jàmm tawfeex ak xéwal bu baax a baax ba ñu continuer di yëkkati Sénégal ci mbagg mu kawe mi nga xam ne yëkkati nañ ko ci ba tax cër ak naw gi ko àddina bi yëpp naw Sénégal te ñoom ñoo tax loolu am naw gi àddina bi yëpp naw Sénégal du kenn ku dul suñu sëriñ yi ak suñu tarixa yi ñoom doo nga tax te loolu ku ko mën a dindi nag moom defiyee naa ko ci loolu ñoom rek ñoo koy liggéey li tax ñu am melokaan bi ñu am ba tax ñun àddina bi yëpp di naw sénégalais yi loolu du hasard barki dem rek maa ngi gis benn waaye buy wane ni lu ne mu ne fu ne ci àddina bi rek sénégalais nga fa di lim maanaam ñi daax football ñi daax basket war si ba ci ay waykat sax ca Amérique sénégalais lañ d'origine sénégalais lu ne mu wax ko wane mun daal lan moom la nekk Sénégal te loolu wax du sénégalais ab ñàkk la ma ne ko waaw parce que Sénégal dañu am leer gu leen gindi yi seen xol ak seen xel ba tax ñuy yëg di comprendre di dégg am ay may yàlla loolu nag nekkul ni ñun ñoo ñëw rek inventé ko suñu bopp déedéet ku xam keneen ku ko mën a def indi wax ko suñu may yàlla yi fi jaar ñoo ñu jàngale yara ñu def ci réew mi leer goo xam ne moo tax loolu am kon nag ñu ngi leen ciy sant di leen ci gërëm di leen ci ñaanal yàlla ak seen njaboot gi ñu fi bàyyi ñu continuer di leen béggee di leen ñaanal yàlla i jalin musamman ba keroog yomal xiyaam ñu bokk ñun ñëpp dugg aljanna insha allah bu ko defee ñu dellu si waat ak yéen ci seen émission alkawnu comme ni ñu koy defee ci alxames yi nekk di ci àndaat ak Serigne Ndiaga sunu mbokk sunu frère tey jii moom defati na ma daan def indi buubam yu rafet sol man de xuma man ana tailleur ji ci réew mi tailleur yi daal man li ñuy seetaan metti na ma wala xuma tailleur yi la xuma jaaykatu tissu yi la mais wax naa la ki joxe tissu te dina la jox Adja Ndeye madame Samb madame Samb na lay jox ay tissu nag ba nga takkal ko ñaareel mu xam lay jox ay tissu yu rafet baax na continuer di ko jox ay tissu yu rafet ba mu takkal la ñaareel nga pourtant mi lay waaye jox yi yow mi tam de moo gën de boo ma joxee de moom ma def loo xam ni moom c'est fini ñaareel doom dootoo am beneen mukk ñu ngi lay ziar Ndiaga naka yitee mbàyyam jàmm aja di la ziar ba xaaj ma jama di am mbégte kontaante di jàkkaarloo waat ak yow ci alkawnu fa tabarakallah xam naa yaa ngi may tooñ waaye itam sa sañse bi baax na tabarakallah ni nga def tamit baax na macha allahu taala ñi ngi am mbégte bu baax a baax fa tabarakallahu di jàkkaarloo yow chaque jeudi ci alkawnu comme ni ko ñëpp di yàkkamte di ko def ñi ngi woon nag ci yonte yàlla Ibrahima waaye bala ñu ñëw ci yonte yàlla Ibrahima dafa am ay laaj yoo xam ne léeg-léeg mu wàcc si ci ñun lu mel ni lu ci mel ni macha allahu taala triangle Bermuda de Bermuda moom itam di benn triangle boo xam mi ngi ci océan bi yaakaar naa ni ñi ne océan Atlantique la nekk ci côté Amérique bi dafa bëri lool ay avion yu fay daanu bari tamit ay bateau yu fay suux am na nag ku ma laaj ni ma waaw dama bëggoon professeur indi ñu leeral ci lan moo nekk ci triangle boobu ba jéey yooyu dafa am daal bëgg na dañ xam naa kumpaam la daal boo xam ne bëgg na ko ci gindi ci kumpaam googule beneen bi mooy dafa am ku ma wax ni ma dafa am ku mu dégg mu wax ni adduna bi juróom-ñaari suuf yi ak juróom-ñaari asamaan adduna bi kulliya benn jën moo ko yenu benn jën yàlla ci kaw benn jën la ko teg moo ko yenu bu jën bi talalee baatam wala bu tegee bopp bi mooy waral inondation yi di bari su yëkkatee bopp bi mooy waral àdduna bi di ñàkk ndox moo xam naa mooy maral xëy na maral mu ne daal yooyu daal ñaar yi daal bëggoon nañu am ci ay leeral bala ñu ñëwaat nag ci xissa yonte yàlla Ibrahima insha allah ndeysaan dafa am question yoo xam ne dafa reetaanlu waa xam naa triangle des Bermudes effectivement gis naa ñu bëri di ko laaj xam naa ne parce que dama doon bañ a créer ay perturbation ci biir évolution waxtaan bi
bañ a mu dugganteeg yeneen ba faf mu andee yàqu moo tax ma ne damay xaar ba benn moment bu ñu am espace boo xam ne mën nañu ko fa dugal ñu def ko fa mais comme noonu la incha allah dinañ ci ñëw xam naa ni kon alxamis bi di dikk rek dinañ si dikk sur le triangle des Bermudes mi ngi nekk entre Floride et Bahamas foofu ñuy wax la route du Bimini donc la route du Bimini entre Floride et Bahamas mais aussi foofu alignement la entre le pôle nord et le pôle magnétique et le pôle géologique donc c'est un alignement entre ces deux donc dafay am benn perturbation moo tax gis bu solo avion yi di am problème boobu donc nañ si ñëw après loolu ak c'est des phénomènes mais ce n'est pas quelque chose boo xamante ni si lu super en fait loo xamante ni baguette magique la wala benn lu kéemtaane la lu mystique en quelque sorte c'est juste des phénomènes naturels géologiques n'est-ce pas scientifiques à tous les niveaux dinañ si dikk insha allah waaw kii wax nag ni dafa am benn jën ndeysaan xam nga yooyu moom damay rus sax su ma koy dégg wax yu mel noonu ay ñu ku ñuy tuddee nii ab sëriñ la mu koy wax ku ñuy tuddee ne dafa mel ni effectivement am na waa ji ñuy wax ci réew mi ni moo toog di wax naan jën boobu bu yëkkatee bopp bi ndox mi dugg fa rek bu yëkkatee geen bi xam nga wax yooyu bu ko nit ñi déggee dañuy reetaan julli dañ def ay ree daan mais ñi est-ce que ay nit lañ bari suuf si wan jën moo yenu jën bu fu mu nekk moom fu muy tëmb moom xam nga loolu wax boobu am na ci téere yu jëkk yi ñu ko daan wax mais métaphore la nekkul en tant que tel ni nga ko jàppee. ok àddina bi suuf si tegul ci dara ci dafay flotter dans l'espace suuf si tegul ci dara. tegul ci dara day flotter ni ci espace bi di wurunte luy dem te toogul fenn day dem loolu c'est prouvé scientifiquement ñëpp xam nañ ko ku xam dara ci science xam nga loolu. ñi nga xam ne xamaguñ ci lu bëri. dañ ciy soog a dugg ñooy ngay dikk si naan la terre est plate ak. suuf si fii la toog ak ñi ci xamagul dara mais ñi xam xalaatuñu loolu bu ñu gisee wax duñ la sax tontu parce que dañ naan kii wax dof lay wax. bu ñu déggee nga naan la terre est plate am na ñu koy jéem a défendre même ba ci tubaab yi am na ñu koy jéem a défendre parce que ni mu amee ñu xamul ci africains yi noonu la amee tamit ñu xamul ci tubaab yi ñëpp yam mais nit moom bu xamul dara rek toujours da ciy wax lu xelam gën a jublu li xelam gën a jàpp lu xolam gën a jàpp loolu daal mooy daal xelam day wax loolu quoi défendre ko loolu dafay am mais c'est prouvé c'est évident que ni la terre sphère la adduna bi lépp ay sphère a fi nekk univers bi yëpp donc loolu amul léegi nag suuf soosu amul benn place bu mu toog dañuy wax ne jën boobu benn malaaka moo ko taawu addina bi moom sax ni mu waxee dafa des xamu ko benn malaaka moo ko taawu malaaka bi amul fu mu taxaw di rëg-rëgi yàlla lal ko wenn yëkk mu taxaw ci kaw yëkk wa juróom-ñaar fukki junniy béjjén la am yëkk wa amul fu mu taxaw di rëg-rëgi yàlla lalal ko wenn xeer mu taxaw ci kaw xeer wi amul fu mu taxaw di rëg-rëgi yàlla lalal ko wenn jën woowu moom la ñuy wax noon jën wi amul fu mu taxaw yàlla lal ko benn dex muy flotter ci dex gi amul fu mu toog yàlla lal ci suufam ak lëndëm mu teg ci ko lëndëm boobu foofu la xam-xamu doomu aadama yam noonu lañ koy jàngalee loolu muy wax xamu ko waaye en réalité loolu métaphore la univers bi ndox moo ko ëmb waxuma la àddina bi de univers bi laa la wax univers bi brouillard benn genre brune brouillard d'eau moo ko enveloppé dafay jouer rôle comme lu koy refroidir mu mel luy tàng mu koy refroidir yàlla wax na ko sax ci alxuraan xalaqa samaawaati wal ardi fii sittati ayyaamin wa kaana arshuhu alal maa'i su nga loolu wa kaana arshu moom arash ma nga nekk ca kaw ndox arash du benn place benn trône bu toog nii arash genn leer la bu ëmb univers bi leer googu brouillard la tegu ci kawam est-ce que di nga wax ji ok arash bu xam nga arash bu lu s'imaginer ni benn chaise la nga imaginer comme ab chaise nii bu ñuy toog ñun la arash ak ne la wala genn garab la gu meññ sax reen yi saxaw nii sax mu tax non arash genn leer la parce que comme nit loolu la mën a comprendre trône la ci xam bu ñu ko trône rek li muy imaginer mooy chaise bu ñuy toog léegi nag bu fekkee yàlla dafa am fu mu teg programme yi nga xam ne moo ñu concerne ñun waa univers bi foofu lay tuddee trône am est-ce que di nga s'il te plaît barab bi nga xam ne fa la programme yi di jógee foofu mooy trône bi foofu mooy siège bi xam nga da nga ñëw le siège yu nangam siège bi boo fa demee nekkul ab siège la buy tegu mais siège bi mooy fi nga xam ne fii la ñi nga xam ne ñooy décider fii la ñuy nekk ñu ne siège social bi siège waa nangam bi seen siège siège Malikia bërëb sàngam la très bien fa ñuy décider kon donc trône Malikia fii la foofa la wala leneen noonu la mel donc ñun tamit siège bi nga xam ne fa la yàlla di programme yi tukkee ci alam bi di dikk pour ñun waa univers bi mu ngi foofu moo tudd Cursio moo tax mu tuddee ko trône mais foofu nag dafa enveloppé univers bi yëpp mais dafa tegu ci kaw benn brouillard de ndox moo tax mu ne wa kaana arshuhu alal maa'i
noonu la demee donc mais nekkul ay benn jën bu ñëw di wallax yëkkati genn ba yëkkati boobu ay vagues yi. ay inondations non les inondations c'est tellement élémentaire et c'est tellement ridicule de dire ça que ni les inondations ñëpp xam nañ li mu doon. ndox bu bëri la fu mu taw ci benn place boo xam ni quantité d'eau bi mu wàccee ndoo d'un seul coup. suuf bi aatunu ko pour mën ko dugal. mu taw ko fa mu inondé quelque temps après mu disparaître. wala mu génne ay comment dirais-je ay dex ci seen lii. maanaam dex gu génn wàcc suufam dugg ci dëkk bi yooyu mooy indi yenn inondation yu catastrophique yi koy gis c'est juste benn quantité ndox bu bëree bëri bu wàccandoo d'un seul coup ci benn place donc forcément dafay inondé mais après day disparaître ce n'est rien du tout. donc mais yooyu dina si ñëw gën ko leeral xalaa ku li xaal mais amul aw jën woo xam ne moo ko yanu aw genn xeer wi tegu fii juróom-ñaar fukki junniy béjjén nangam yooyu ay tegtal la yoo xam ni maanaam pour wax décrire ay leer la loolu yëpp ay leer la ay malaaka bi ci boppam ak leer la malaaka du jëmm di malaaka du jëmm amul jëmm malaaka amul jëmm. malaaka amul jëmm. déedéet ban jëmm la malaaka am day jël forme boobu rek bu bëggee ñëw ci nit jël jëmmu nit taxaw mais du jëmmam malaaka bu melee melokaanam naturel yow doo ko gis sa bët mënu ko gis. noo koy gisee malaaka bu melee melokaanam dëggantaan yow jinne sax bu melee melokaanam dëggantaan doo ko gis. jinne rek waxuma sax malaaka sax dafa sori. jinne rek bu jëlee melokaanam naturel. doo ko gis saa boo gisee jinne rek dafa jël benn melokaan. xamu ni saa boo gisee jinne rek dafa jël benn melokaan bu dul busam. mu jaaxal la mais jinne boo ko mënoon a gis dëggantaan da ngay gis lu virtuel luy dox di dem. la mel d'accord ma la rawatina nag malaayika leer la kay leer kese la te leer googu yow nit moom parce que nit lu weesu leer rek xamatu ko nu mu koy tuddee leer rek la koy tuddee leer boo ni ko lampe bi lan la mun la leer la biddéew lan la leer la xel lan la leer la xam-xam lan la leer la yàlla lu mu doon leer la malaaka lu mu doon leer la gis nga parce que xamatul yooyu nu mu koy tuddee foofu la xamam yam mën a yem ci leer moo tax léegi lu ko dépassé rek da koy tuddee leer mais du ay leer moo gën a sew moo gën a extraordinaire leer milliards de fois malaaka ruux la ruux leer la ñun loolu ñu ko mën a tuddee amuñu beneen nuñ parce que loo xamul loo koy tuddee loo gisul ba mën koo melal amul tur waaw nga ñaan leer rek donc yooyu moom moo nekk mais nekkul ni ay kii la donc malaaka yi ay leer lañ malaaka yi mën naa nekk benn boule malaaka mën naa nekk benn enveloppe malaaka mën naa nekk lu plat malaaka mën naa nekk lu gudd lu sew malaaka mën naa nekk lu yaatu amul melokaan luñ ko sant mu jël forme bi mu laaj pour mën a jëfe loolu bu ko yàlla nee taawul ma suuf si malaaka bi day jël forme kudd exemple taawu ko bu ko yàlla nee yëkkatil ma kii mu jël forme lu gudd lu mu laaj rek ça dépend donc malaaka mu ëmb yooyu moo tax malaaka yi ñoo yenu trône ko arash juróom-ñetti malaaka yooyu juróom-ñetti leer la yoo xam ñoo yenu trône bi nekkul da ngay dem gis ay gars yu taxaw yu musculé yenu benn trône déedéet ay leer kese la yoo xam ñoo ëmb leer googu ci seen kaw la teguwaat loolu rek la xaaj jaga ala kulli xaal xam nga boo demee sax ci ayatul kursi yàlla dafa ne wasi'a kursiyu as-samawati wal ard voilà comme nag lu gën a yaatu asamaan ak suuf kon yaakaar naa ne mënta am place samawati wal ard boobu mooy da koo enveloppé est-ce que da koo ëmb mu asamaan ak suuf nekk lu ndaw ci biiram moom mu mel ni benn balu teng si ci biir géej maanaam kursiyu mooy géej gi balu teng si mooy samawati wal ard est-ce que kon leer na professeur yal na yàlla guddal sa fan te may li wér léegi yaa ngi woon nag ci yonent yàlla Ibrahim waaw lii moom entre parenthèse bu ñu def rek xam naa ne dina ci ñëw mu gën a yaatu insha allahu taala waaye yaa ngi woon ci yonent yàlla Ibrahim dem nga ba sax gis yonent yàlla Ibrahim ak buur bi mu bëggee jël soxnaam soosu di Saarata bëgg koo nangu ci loxoom ak kéemtaan ga fa am ba ni mu jëlee jaam jox ko muy Haajara ba Saarata jëkkati Haajara moomu may ko yonent yàlla Ibrahima ba gis nga li ci xew ndax sëy na ak moom ay at yu bare bari amut ak moom doom ba ñu jëm ay mag ba màgget sax amuñu doom ba naagu ci ak juróom mun ko nag comme que man sëy na ba màgget naa te ragal naa ne dootum am doom ma bëgg daa may xale bi ndax yow nga man ci am doom mu yëkkati ko may ko mu am ci doom waaye am na ko xam nee na ma bi nga waxee ni ma njaq si yàgg naa baax nee na loolu daal da koo def ay ree mu ne ko njaq si yàgg naa baax de macha allah ndax moo ko may xale ba pare tourné di ko fiire yaakaar naa foofu lañu yemoon ci yonent yàlla Ibrahim waaw xaaj Njaga Ibrahim loolu la ko yàlla nattoo Ibrahim noonu la génnee dëkk ba ànd ak soxnaam yooyu di dox ba mu yàgg
mu am doom jooja mu ca am muy Ismaïl mu tudde ko Ismaïl mu am kook Haajara léegi nag Haajara léeg-léeg mu yor xale bi bu koy foyee di ko tagg ah doom yow de yaay sa yaakaaru baay yow de la sa baay am yow de yaay doomam bu góor di ko wax ci wetu wujjëm wi di ko dégg te amul doom kon loolu dafay xaw a mel ni ku koy jéem a naqaral boog doonte ne xëy na jubluwu ko ca wala boog bu ko jubluwul tamit kële dana ko déggee noonu moom loola nag metti ko moom soxna si ñu léeg-léeg ñu jàppante ci Ibrahim ñëw àtte léeg-léeg ñu jàppante ci Ibrahim àtte ba mujj gi nag ndaw si nag mer ba jaadootul ni Ibrahim mu jàppante ci Ibrahim àtte nag mu waat ni Ibrahim kii danaa ko nàccal de mu waat ni dana nàccal Haajara yàlla soog ni nag Ibrahim kon nag li fi sës mooy parce que comme ne conflit mujj gi Ibrahim sonn na conflit guddi conflit bëccëg mu décidé ni kon li may def mooy yàlla ni ko kon Ibrahim li ngay def mooy jëlal Haajara ak Ismaïl nga yóbbu leen màkk ci noonu la Ibrahim jëlee Haajara ànd ak moom wa toggoo gëléemam ndeysaan di fanaan ak yow ñi ngi jógee côté Palestine wala côté Irak en tout cas di fanaan ak yow di yendu di fanaan ak yow di yendu di fanaan ak yow jëm màkka ba agsi ci xuru màkka woowu ma nga fa agsi digg bëccëg ci naaj bu tàng jër boori 13h mu génnee tiis bi mu yëfoon dafa benn tànt bu ndaw ci xuru wi foofu xuru màkka wi mu def fa benn tànt génne ñaari mbuus bii deru bëy la bu ñu def mbuus xam nga deru bëy am na nu ko gars yi di def noo xam ne day mel ni mbuus dañ koy summi duñ ko xar benn bi mi ngi ko def ndox ba mu fees beneen bi mu def ko sunguf ak benn ëmb sunguf daal di leen di wàccee nekk ak ñoom foofu fanaan ak ñoom yendook ñoom fanaan ak ñoom ba ndaw si jàpp ni xelam dal na Ibrahim soog ni ko léegi nag maa ngay dem soxna si ni ko Ibrahim koo ba fii bàyyeel Ibrahim ni ko bàyyi naa la ak yàlla ndeysaan ci àll boo xam ni ay milliers de kilomètres dara luy dund amu fa lu dul ay rab ay milliers de kilomètres carrés laa la wax amul benn mbindeefu nit bu fay dund lu dul ay rab mook doomam jooju cundung ñoo fay nit jigéen ak doomam jooju cundung ñoo fay nit ay till fa nekk ay bukki ay jaan kese ay ndeg ment rek mu ni ko koo ma fii bàyyeel mu ni ko bàyyi naa la ak yàlla daal di xëy su yeewu suba takk gëléemam yéeg moom Ibrahim wàcc leen fa dem soxna si toog ci biir tànt bi génn ci tànt bi sax ñemewu ko ak naaj wu tàng wi bu xiifee jël ci sunguf bi jël ci ndox mi sotti ci xóoyal lekk ci ba regg nàmpal doomam loolu rek lay def bu génnee dafa bëgg soxla leneen rek mooy tax mu génn ci tànt bi bu paree ca loola gis boppam dellu si waat ci biir tànt bi toog mu nekkee noonu ba mujj gi mu làmbu ëmb sunguf ba ni pëng jeex tàkk mbuusu ndox ma jeex tàkk guddi bu tëddee li muy dégg mooy ay till yi yuuxu ak bukki wala xaj yi baw loolu rek lay dégg nga xam ne biir néeg bi mu tëdd daa nekk day lox ndax du jëmee génn yëg ni bi ay rab a ngi roode ba ci alenturam waaye yàlla nga koy sàmm bi mu demee tuuti nag ndox ma jeex mar wa jot doom ji mar moom mu mar xiif doom ji mar xiif liir moom bu maree du toog noppi day yuuxu mu jaaxle nag xam nga toog ci xool sa doom gis ni mar naan moo ko jàpp muy jooy te nga xam ni mar naan moo ko jàpp dafa metti ci xol mu génn mel ni ku tàqalikook sagoom nag di wëri fu muy amee ndox pour nàndal doom ji waaye day baagante rek bu dawee ba xeeru marwa xam nga wax naaj bi bu tàngee mirage mooy bu naaj bi tàngee booy xool kaw tali nii parfois wala xeer yi day mel ne njunux la ko wolof di wax mooy njunux mooy mirage njunux waaw pour xale yi xamuñu ko ci wolof njunux la tudd mirage mooy day mel ni naaj bu tàngee day mel ni ndox day mel ni ak dex moo nekk sa kanam day mel ni dex moo fa nekk gis muy leerax leerax da nga naan lii ndox la te loolu daw rek di gën muy gën di sori muy gën a sori doo ko gis mukk
muy njunux. est-ce que. moom lay gis ca xeeru Shafa mu daw a daw moom soxna si ba agsi gis ni du ndox mu wëlatu ko gis Marwa mu mel noonu mu baagante dellu siwaat ba foofu gis ni du ndox ba mu def juróom-ñaari yoon. juróom-ñaari mooy dem benn dikk ñaar. dellu ñett dellu si ñeent muy juróom pas aller retour muy juróom-ñaar demaat nga muy juróom-ñaar pas noonu. mooy maanaam loolu dem benn la. dem benn la dikk neeku nekk deuxième bi. nga dellu muy troisième bi nga dellu si muy quatrième bi. mu baagante ko ba mu yàgg ci la soog a déggee benn baat yu waxu ko ndax Jibril la dikk kët du suuf si. suuf si ball ndox mi génn sànni ca kaw. di Zamzam ndox mi di sànni ca kaw soxna si yëgu ko mu dégg benn baat ni ko Haajara dawal ndox a ngay pall sa wetu doom. si la nee gees seen ndox mi di sànni ca kaw mu daw si ñëw bu ñëwee ñu naan ci ndox mi neex lool ba mu juddoo ba tey musta naan ndox mu neexee nii waaye ba mu naanee ndox mi dafa regg dafa mel ni ku lekk ba suur naan ba màndi booba bu ñu ndox mi bu ñu ko naanee noonu la leen di def mu naan ci jox Ismaïl mu naan ndox mi kon ni di sànni mu jig mu naan ndox mi zëm ci langu abrani yi zëm waaw mooy dalal mu naan zëm mu tax ñu tudd ko zëm mu nekk nag ci loolu toog fa saa bu xiifee tànq ci ndox mi naan saa bu maree tànq ci ndox mi naan di dund ba mu nam waaye nag wéetaay nga koy bëgg a rey ndax Ibrahima bu fa ñëwee ba lu mu fa ñëwaat dana yàgg dana toog nag at mu nekk mu dikk seet si leen mais day dikk tuuti rek delluwaat mais dana fa ñëw par at di leen seet si waaye wéeta nga koy bëgg a rey moom soxna si fi mu nekk mook doomam cundum yàlla nag dirigé nattu ngir bànn Jurhum ñoom ay nomade lañu yoo xam ni dañuy topp fu ndox am rek ñuy dem maanaam ay nomade mooy ñoo xam ne dëkkuñu fenn dañuy màngaan rek seen gétt la ñuy jiital noonu di dox fu ju am ndox rek mooy priorité mais ñoom am na nu ñu daan repérer fu am ndox dafa am xeetu picc yoo xam ne bu leen rombaan xam nañu picc yi fu ñu jëm rek ndox am na fa léegi nag jour boobu ñoom ñu gis picc yooyu jëm côté Màkka te ñoom ci li ñu xam zone boobu ndox amu fa mais ñu gis picc yi jëm fa ñu ne waaw ñun de jaaxal nañ waaye picc yi ndox yi fu ñu jëm nii moom ñun fii xamuñu fi ndox ñu ne waaye picc yi moom fu ñu jëm alaa kulli xaal ndox nga fa ñu ne kon nañ topp ñoom ñu topp picc yooyu ñoom ngir Jurhum topp picc yi ba di dara ci xuru Màkka bi fekk fa soxna si toog ndeysaan ñu dikk nuyoog moom gis teen bi ni muy balbalee ndox mi ñu ne ko soxna si ñun de dañoo bëggoon nga may sa teen bi ñu naan mu ne ay ca naan leen ñu dikk ñoom ca naan ca teen ba duy seeni gurt duy seeni bidon duy seeni mbuus ba mu fees dell naan ba man ni gis teen bi ndox mi neex lool ba jaaxal le ñu ne waaw ñun tee ñoo toog fii ñu ne soxna si ndax doo ñu may ñu toog fii dëkk ak yow bu ko defee ñun sëg dund yow ñu yoral la ko tey naan ci sa teen bi kon yàlla may na ko li mu bëggoon waaw dëkk léegi kuy wër fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wéttali la waaw ku amul fu mu fanaan ak ku bëgg ku wéttali la ñoom ñaar te bu doon jotale de soxna si leen kon ay ca leen ñu daal di installé wu nag ñu waa Jurhum ku nekk def seen i tente kon léegi ndaw si léegi tiitatul wéetatul ñu def ay tente wër ko moom mu ne ci digg bi mu sentir sécurité léegi ba pare di gis nit ñi nii di am ñu mën a waxal Ismaïl fa la nekk di màgg ndànk-ndànk ba benn bis Ibrahim ñëw seet si ko ndeysaan bi mu demee ba nekk mag Ibrahim ñëw seet si ko bi mu dikkee fekk na waa Jurhum Ismaïl dem na ba nekk mag Ismaïl moo njëkk a jàpp fas ñu def ko rab buñ di ko jariñoo waaw lu juuti Ismaïl kenn daawul takk fas di ko dawal booba fas rabu àll la woon boo xam ni kenn kiiwu ko domestiqué wu ko maanaam kenn defu ko kenn du ko takk rabu àll bu taxawal ci àll bi amul moomeel kenn moomu ko waaw kay amul moomeel kenn du ko takk jëf fenn booba gëléem lañ daan xam ak ñey d'accord booba gëléem ak ñey rek lañ xamoon moom la ñuy war Ismaïl bu dana naan dàq fas ba téye ci cënq tëb yéeg ci kawam dafa amoon kattan musculé souple gaaw moom Ismaïl ku mënoon rëbb la léegi nag bi mu demee ba nekk ponkal am kattan Jurhum ni ko kan yow kat toll nga ci waxambaane nga toll nga ci am soxna ni ko léegi dañ lay may soxna
am ndaw suñ ko may comme du seen mbokk. ñu seet koo xam nañ ni kii ko doy waar la rek ñu ne kii daal nañ ko may Ismaïl rek comme moom mu ngi noonu ab jàmbur la ci ñun rek nañ ko may soxna see nga xam ne moom ku doy waar la ñu may ko soxna soo xam ne jikkoom gërëmuñ ko. Ismaïl ànd ak ñoom ci rëbb Ibrahim agsi fa bis di jomeet ñëw ci Ismaïl fi mu dëkk ni asalaamaaleykum fekk fa soxna si ko maaleykum salaam mu ni ko soxna si na ngeen def soxna si ko ñoo ngi fi ana sa borom kër dafa dem de seen dund gi baax na am fii kay dara baaxu fi góor gi tontu ko tontu yu ñàkk kersa yu gàtt moom Ibrahim soxnas Ismaïl xamu ko nag xamul ni kii mooy bàyyi xamul ni kii mooy bàyyi Ismaïl lu mu ko laaj rek mu tontu ko tontu yu gàtt mu ne ko baax na ko néew ko exil néew ko toogal néew ko naanal ndox néew ko dara mu ne ko doom kon baax na maa ngay dem sa borom kër bu dikkee nee ko dësu buntu néegam bii na ko changé baaxu daal di dem Ismaïl jógee rëbb quelques jours après egsi xetu baay bi xeeñ ko mu xam ni baay bee fi jaar mu ne soxna si ndax amul góor gi fi ñëw mu ne ko kay am na góor gi fi ñëw wallaay di ma laaj ndax am seen dund gi baax na. te moom bu ko laajoo du ko wax. waaw du ko wax mu ne ko kay am na góor gu fi ñëw wallaay di ma laaj ba xam seen dund gi baax na ma ne ko fii kay dara baaxu fi loolu daal la ma doon laaj kañ ngay ñëw ma ne ko xaw ma kañ ngay ñëw mu ne waaye moom ne nee na de sa dës bi nekk sa buntu néeg bi na nga ko changé ndax baaxul Ismaïl ni ko yow la wax naa la changé ndax baaxul daal di koy fase. est-ce que ñu soog koo may soxna su baax ñoom waa Jurhum. Ibrahim dellu si waat fa fekk fa beneen soxna dikki ni asalaamaaleykum soxna si ni ko waaleykum salaam góor gi bisimilah exil dugg sil indi toogukaay toogal naaj bi dafa tàng defal nii defal ne indi ndox jox ko indi meew jox ko naanal mu ne ko doom ndax seen dund fi baax na mu ne ko waaw am nañu ndox mu neex am nañu meew am nañu yàpp te suñuy buriñ dañuy rëbbi mu ne ko ana sa borom kër mu ne ko rëbbi na waaye xam naa du yàgg de léegi mu war a ñëw de ndax ba ñu demee yàgg na toogal xaar ko Ibrahim naan ca ndox ma naan ca meew ma jóg ni ko doom bàyyil ma dem mënumaa toog ndeysaan waaye sa borom kër bu dikkee nee ko desu buntu néegam bii na ko téye bu baax na ko defaraat bu baax ndax baax na na gën a samp daal di dem ndeysaan nes tuuti Ismaïl dikk bàyyi ba xeeñ ko mu ne soxna si ndax amul góor gu fi ñëw mu ne ko kay am na góor gu rafet ndeysaan gu fi ñëw ku baax wax naa ko ba sonn toogal mu lànk ni day dem moom daal fi la toog jox naa ko lii waaye dafa lànk ni day dem téye naa ko ba sonn mu bañ ni day dem mu ne ko loolu rek la wax soxna si soog ni ko déedéet nee na sa dësu buntu néeg bi na nga ko defar baax na mu ne ko yow la wax ni naa la téye ndax ku baax nga kooku sama baay la ndeysaan nga kookoy sama baay Ibrahim ndeysaan noonu la delloo Ismaïl sax ak ñoom di jàpp ay fas di ko indi di takk commencé di leen def loo xam ni nit da koy mën a jëfandikoo commencé domestiquer fas Ibrahim dikkaat fa yàlla ni ko Ibrahim demal nga tabax kaaba gi est-ce que gis nga tabax kaaba gi nekkul ni Ibrahima dafa ni cëpp maaka rek tabax ko dem na ba Ismaïl doon ponkal mu soog a tabax kaaba gi d'accord mu soog a tabax kaaba gi ñu ba day jàpp ni Ismaïl dafa ñëw maaka rek tabax ko daal di tabax kaaba gi déedéet ba muy ñëw ci xurwa fekku fa dara kaaba nekku fa dara nekku fa ndax kaaba ga fa nekkoon kaaba ak or la kaaba googu ca Toofaanu Noox lañ ko sempi mu dem dara nekkatu fa mais place baa nga fa pax ma dafa mujj sëkk ndax ndox yi ni muy wàccee ak suuf si ni muy ànd ak suuf si ci xeer yi ci kaw parce que xur la daf koy wàccee ba mujj gi mu sëkk ko yàlla wan Ibrahim fi nga xam ni fa la koñi kaaba gi toll woon ni ko fii la sullil Ibrahim ànd ak Ismaïl ñu koy gasaat di ko gas ba mu tolloog seen taxawaay ñoom ñaar nga xam ne bu ñu duggee ci biir pax mi dafay tolloog ñoom seen jëmm Ibrahim ne ko indil ma xeer yële Ismaïl di indi xeer yi Ibrahim di tabax di teg fondement bi ay xeer yu mel ni boosu gëléem la xeer yi day def ni day mel ni ay demi cercle bu ñu gasoon kaaba gi xeer yoo ko fondement xeer yu mel noonu la noonu la mel xeer yoo xam dafay def nii ay demi arc def nii mais xeer bu jaune la bu dëgër ci lay jël Ismaïl mooy dem di yanu di indi Ibrahim di teg di aligner di cimenté
ñu koy teg fondement di ko teg ba fondement bi jóg ñu soog a nag teg brique ñu soog a nag commencé nag di brique léegi di teg di tabax di brique di tabax di tabax di tabax di tabax ba mu tolloog seen taxawaay ñoom ñaar ñu bàyyi ko noonu. kon Kaaba gi ni mu toll nii taxawaay Ibrahima la ak. déedéet boobu laa wax. tabaxuñ ko ba mu egg de. ah d'accord tabaxu ko ba mu àgg ba def toiture da ko tabax ba muy tolloog ñoom nii. ñu bàyyi ñoom ñu yem foofu. d'accord ci la Ibrahima soog a ñaanee ñaanam googu. rabbana inni askantu min zuriyati bi waadin xayri zi zar'in inda baytikal muharrama. rabbana li yuqimu salata faj'al af'idatan min annaasi tahwi alayhim warzuqhum min as-samarati. bu ko defee la'allakum yashkuruna. waaye yàlla man de indi naa leen ci sama descendance ci sa wetu néeg bi boo gisee mu soog a tudd néeg bi parce que néeg baa ngi soog a nekk. te moom Ismaïl ñoo ko tabax. pour li ma lay wax ni la tabaxul Kaaba gi ca ba mu accès waaye nekk na ay at ba Ismaïl nekk ponkal mu soog a tabax ba yàlla ñoo ko tabax d'accord. moo tax mu ne rabbi inni askantu min zurriyati bi waadin parce que boobu fekk na ñu te moom Ismaïl ñoo ko tabax. dëkk nañ ba pare dëgg la néeg bi moo tax néeg baa ngi soog a nekk. néeg baa ngi soog a am noonu la ko tabaxee moom Ibrahim ndeysaan continuer delluwaat ca Saarata moom Ibrahim nag tuxuwaat na foofu ci yeneen dëkk yooyu sancaat yeneen dëkk diggante Sadom ak Gomor parce que juróomi dëkk fa nekkoon Gomor ci la bokkoon waaye am na ci dëkk yoo xam ne Ibrahim moo leen sanc ba dëkk ba peuple mu dem wàcc ko fa comme na mu defoon nag fa mu gasoon teen ba ci la dox nag benn bis ànd ak géttam goo xam ni kenn xamul nu mu toll ndax léegi ni mu baree alal ëpp na bi mu ñëwee ci booru màkk googu xuru màkk bi yor fa ay nag yoo xam ni kenn xamul nu mu toll ak ki gëléem ak i xar ak ki bëy di sàmm waaye bëgg gi mu bëgg yàlla moom Ibrahim fu mu toog rek day méditer ci yàlla day xalaat ci yàlla rek yàlla annoncé malaaka yi ni leen man yàlla xol bu ma bëgg man yàlla dootul bëggati dara te Ibrahim day bëgg na ma malaaka yi ni ci seen xol mais Ibrahim bëgg na Ismaïl de maanaam seen xol lañ ko wax waaw ci seen xel lañ ko wax d'accord Ibrahim di bëgg na yàlla ni xol bu ma bëgg dootul bëggati dara te Ibrahim man la bëgg maanaam kon yàlla ne leen Ibrahim bëggul dara man rek la bëgg te ñoom li ñu gis mooy Ibrahim bëgg na Ismaïl te kenn ku fa taxawoo nit loolu ngay wax Ibrahim ku bëgg Ismaïl la da nga naan Ismaïl dong la bëgg sax loolu ngay wax ndax cofet xam nga am benn doom bu góor unique waaw te dem ba nekk mag ba dem ba mekk nekk si ba ko am xam nga toujours kooku da ngay mel ci doom ji noo xam ni day jéggi day wax doo ko gëmee te yàlla nitam boo bëggee leneen ba nar a bëgg ba nar loolu nar laa gënal yàlla faat loola boo bëggee leneen ba loolu nar a jël place yàlla ci sa xol yàlla faat loola nitam laa wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee ba bëgg Ibrahim yàlla yëg ni yonent bii mi ngi bëgg Ibrahim de yàlla dafa faat Ibrahim yoonam nekku ci ni ko bàyyi lii inaa a'taynaaka al-kawsara waaw jox naa lu ko gën fa salli li rabbika wallaahi moo tax Ibrahim tim bi mu bëggee Ismaïl malaaka yi wax loolu yàlla moom xam na ni Ibrahim mii man yàlla la gën a bëgg pour ne pas dire man yàlla kese la bëgg waaye sañ naa ni man yàlla la gën a bëgg yàlla ni dégg ni malaaka yi dégg naa li ngeen wax de yëg naa li ngeen wax ci seen xol ñu ko loolu de moo nekk mu ne léegi may naa leen ngeen dem vérifier ji loolu ñu ne waaw kay dañ dem vérifier ji ba xam Ibrahim mi yàlla la wala bëgg wala Ismaïl ñu ànd doom Mikaayil Asrafil Ashraïl dikk ñëw fekk Ibrahim mi ngi bàyyi jur gi toog ci taatu genn garab di xaw a jàppanteeg nelaw ñu dikk ni jomet ci kanamam taxaw rek mu ne xefet yow gis ñeenti gaa yu rafet yu taxaw tiim ko ñu nuyoo ni ko sëñ bi na nga def mu ne maa ngi fi ñu ne ko ndab lële lan moo ci nekk benn bool boo xam ne nga nekk ci wetam Ibrahim ne leen sunu desu añ moo ci nekk ñu ne ko waaw Ibrahim may ñu ko ñu jëfandikoo ko Ibrahim ne leen man duma maye ñam ñu ne ko nga ni lan te Ibrahim musta lekk lu dul dox na 1 kilomètre ci 4 coins yi uti ku mu bokkal bu ko amul mu fande dégg nga wax ji bu ko amul mu fande dañoo wax ni li tax yàlla jàpp Ibrahima ni xalilullahi mooy looloo tax particularité boobu mooy joxe ñam
bëgg gi mu nekkoon kuy dimbali nit ci yàlla yi jaami yàlla yi fu mu leen fekk da leen di dimbali moo tax yàlla jàppee ko xarit parce que dañuy Ibrahima day daf may jéem a dimbali man yàlla ci sama jaam yi comme daf may jéem a dimbali nag man jàpp naa ko muy sama xarit am na ñu wax ne looloo tax yàlla def Ibrahima sama xaritam lan moo tax yàlla choisir ni Ibrahima yaay sama xarit pourquoi Ibrahima ne leen man kat du ma mayee ñam sëriñ bi ñu ne ko loo koy def mu ne dama koy jaay gars yi ne jaay daana ko léegi loo koy jaayee Ibrahima ne bala ngeen a lekk ni bismillahi rahmaani rahim bu ngeen suuree ni alhamdulillahi rabbil alamin gars yi ni kon kii jaayul kii day lijjanti ku ko sant la yàlla kii li mu bëgg mooy ku ko jàppale ci sant yàlla ak bàkk yàlla moom lay lijjanti ndekete waaye kii ndekete jaayul malaaka yi ni ko ñun du ñu wax loolu de parce que foog ñu nattu ñoom it seen nattu xool ba xam Ibrahima ni leen kon du ngeen añ ñoom comme xam nañ ñi kii dafa bëgg yàlla ñoom it ñu contre attaque daal di déeyoo ñoom ci seen biir ñoom malaaka yi déeyoo tuuti si gi àndandoo rek bàkk yàlla ni subhaana min qadimi ma ahdamahu wa min karimi ma akramahu wa min rahimi ma arhamahu subbuxun xuddusun rabbul malaikatu wa ruux ci kàllaama malaaka nga xam ne boo ko déggoon xam nga malaaka yi bi ñuy sàbbal yàlla ñoom duñ ko def ci ton duñ ko def ci verbal duñ ko def ak ay baat ñoom dañ koy def ci ay mouvement yi mooy générer ay son yu dàq gestes yi ñuy def xam nga su may def ni sama loxo bi day def benn bruit fëf waaw loolu mooy son bi muy générer son boobu nag boo ko déggoon da ngay xëm baa nga dee ndax neex mais buñ dikkee ci nit di wax ak moom la ñuy utiliser la parole moo tax ñuy wax loolu Ibrahima biñ ko waxee Ibrahima di kat-kati ndax ni mu neexee ci xol bi Ibrahima ni waaye yéen sëñ bi seen way wi neex na di waaye seen way wi neex na waay waaye waxaat leen ko ñu ni ko sëñ bi ñun tamit dañuy jaay suñu bus laakin ni ko ñu it dañuy jaay Ibrahima ni leen lu ngeen di jaayee ñu ne ko sa jur gi da ñuy jox genn wàll gi Ibrahima ni leen wax leen ko te jóg parce que boobu moom li muy yëg ci wax bi moo ko dàqal lépp ci àddina Allahu akbar gaa yi àndandoo delluwaat subhaana min qadimi ma ahdamahu wa min karimi ma akramahu wa min rahimi ma arhamahu subbuxun xuddusun rabbul malaikatu wa ruux Ibrahima gën a loxaat gën a kat-kati ni leen sëñ bi waxaat leen ko waaye ñu ne ko sëñ bi xanaa da ñuy jox li ci des mun a jël leen gaa yi jël ko wayaat way wa Ibrahima ni leen waay dolliwaat leen ma waay ñu ne ko sëñ bi yow jeexal nga de mu ne kay dese naa sama kër nga ne la ak bagage ya fa nekk ñu dem jël bien ya mu amoon ñu mun a waxaat leen ñu ne ko jéem nga mu ne kay sama bopp mën naa joxe sama bopp ak sama doom ñu ne ko ak say soxna mu ne déet soxna yi moom ma leen damay ànd ak ñoom ci njëkk bu ma mënut a ànd ñoom ku ne dem waaye sama doom moom ak sama bakkan maa ko moom ñeme naa ko joxe ñu ko waa joxeel mu joxe boppam ak doomam nekk jàmm gaa yi ni ko Ibrahima sànni nga sa bakkan ci géejug sànkute dinañ la liggéeyloo ba nga dee te duñ la yërëm mu ne leen du ngeen ma teg lu ma yëg li fekk maa ngi yëg yàlla sama xol ñu ne ko waa doxal ñu dem ñu jiital gétt gi nekk sa Ibrahima dox tuuti gestu rek dellu siwaat nii gisatul kenn ci ñeenti gaa yi ñu ne fes jaaxal mu jaaxal ko Jibril dellu siwaat ci moom tes tuuti Jibril dikk ni ko asalaamaaleykum mu ni ko wax man de dafa am ñeenti gaa yu fi doon wax Jibril ni ko jarul nga expliquer man la woon ak Mikaayil ak Asrafil ak Asraïl ni ko yàlla kat moo wax ni xol bu ko bëgg dootul bëggati kenn te yow bëgg nga ko ñun nag ñu wax ci suñu xol ni Ibrahima mi kat daa mel ni bëgg na Ismaïl yàlla yabaloon ñu pour ñu ñëw doon vérifier si loolu waaye gis nañ yow bëgguloo ndekete kenn ndax yow gisoo yàlla dañoo bàkk yàlla rek nga joxe li nga am joxe sa alal Ismaïl bañ doon foog nga joxe ko kon yow ndekete bëggoo kenn ku dul yàlla daani ko waaye nag léegi lii da nga koo joxe ci yàlla mënatoo ko yor ni ko léegi jaayal sa jur gi ko defee commerce loo tax Ibrahima mujj gi mu nekk commerçant waaye ab sàmm la woon au début loolu tax mu mujj bàyyi sàmm gi nekk commerçant parce que dañu ko comme joxe nga ko ci yoonu yàlla ba pare yellatul ci yow ngay dellu di ko jëlaat di ko téyewaat defaat ko ay nag continue di ko dundee d'accord te ñun doy wuñ ko dara soxlawuñ ko léegi da ngay jaay jur gi nga jël xaalis bi def commerce d'accord loolu tax Ibrahima commencé na di def commerce ci noonu la Ibrahima continuer instant boobu Lóot mission déclenché wu na yonent yàlla Lóot moo tax ay yonent yu dajale ci même instant ma nga Ismaïl message am yëpp ci biir Ibrahim la nekkul yonentam Ismaïl Ishaqa Yanqub Ishaqa moo jur Yanqub Yanqub Yusuf
Yanqub jur Yuusuf waaye Lóot mi ngi fi donc mission Lóot ma ngay dox ca sa doom ma nga ca sa doom commencé di waaraati ci yàlla ndeysaan fekk fa lam fa fekk ci ay melokaan ak ay góor jigéen ah Ibrahim toog moom continue ci loolu ba benn bis rek ay malaaka ni jomeet kër Ibrahim excuse-moi ay malaaka xëy ni jomeet kër Ibrahim ndeysaan wala xadd jaat rusulna Ibrahima bil busra moom la yàlla wax la xadd jaat dikk na Ibrahima bil busra sama ndawee ci mbégte pour béggal si ko ndeysaan gaa yi dikk ni ko ah xaaloo salaaman xaala salaamun ñu nuyu ko Ibrahima fay leen nees tuuti Ibrahima indi wenn sëllu nagu ndaw bëgg leen bernde waaw wu ñu defar ba mu ñor xam moom mu niroowul ak ndóoy nii nga xam ne bu doon ñoom la boo ne asalaamaaleykum ñu dugal bool bi ci ron lal gi ñoom ñu bëgg ko waaw ñoom bu dee ñoom la boo ne asalaamaaleykum ñu dugal bool bi ci ron lal gi ni la maaleykum salaam wéeru ci lal bi nag teg di xool ba xam te di xool ba xam da ngay toog wala da ngay nooy def ba xam ne waaw da ngay toog wala nooy def waxtaan wi gàtt loolu te dëgër mooy jugal dem te gaaw waaye Ibrahima moom day wër ku mu jox ñam ndeysaan nag moo tax moom fu gan ne tëll rek li muy njëkk a def mooy utuloo lekk utuloo naan ñëw teg waaye bi mu tegee gis na ni gars yi di ñoom laalu ñu ñam wi amuñ ci soxla Ibrahima santi ni ñii daal dafa mel ni normaluñ xam nga li ñuy wax naan gis nit koo xam da ngay xam ne kii normalu ndeysaan wallaay ndeysaan ndax yëg ni d'abord gis na ni gars yi pënduñu poussière uñu te booba gan bu dikkee fokk day pënd wane mandarga yi tukki bi waaw ndax àll bi nga traversé désert beeg poussière bi boo ñëwee da ngay pënd ba tax rib foog mu def benn jeexital ci yow moo tax ñoom ñu amoon habitude di kaalawu noonu parce que noonu lañu doon protégé wu ci poussière bi ndeysaan ci la naar jëlee habitude boobu kaala lépp moom des bët yi mu koy xoole parce que boobu poussière beeg ngelaw yi tempête de sable yi am ak yooyu da leen daan sonal da leen daan avey da ngay dem ba doo mën a nooyi bu defut ndànk da nga nag boo accès nag da ngay pënd lool ndeysaan waaye ñeenti gars yi ñoom dañoo set wecc rafet lool xeeñ yu neex Ibrahima ni ñii daal sawaay normal ñu gars yi ni ko Ibrahima bul tiit sa boroom moo ñu yebal ci nitu Lóot ya parce que ba dañu war dem pour alag leen boobu mi ngi wax Ibrahima ci la soog a xëy moo tax soxna si reetaan xam nga dañu dañuy def ni li malaaka yi nii sa soxna si dana am doom la soxna si doon reetaan déedéet soxna si Ibrahima lim tiitoon gars yi xamal ko ni ko yàllaa ñu yebal pour nangam loolu la ree ndeysaan ci la ko yàlla soog a annoncé mu soog a wax ni ko di nga am doom bu góor soxna ni hee ma yéen xanaa yéen saboote ma moo leen tax a jóg man màggat gu ñor xomm gu mel ni man sama jëkkër ngi nii gis nga ko mu weex tàll di ñogari ngeen naan ñu doom yéen saboote leen tax a jóg ñu ne ko man daay yow da ngay bëgg a yéemu maanaam da ngay bëgg a jaaxle ci programme yàlla man ndax yow da ngaa bëgg a weddi da ngaa bëgg maanaam gëmloo ni daal capacité li yàlla mën ak lu mënul atax yëbbina min amrillahi ni ko atax yëbbina man ndax yow da ngay bëgg a weddi wala boog da ngay sikki sàkk ci mbirum yàlla ci mbir yàlla yi ni ko yéen waa kër gii yëg leen ni yërmande yàlla rahmatullahi wa barakaatu aleykum ayyuhal yéen waa kër gii wàcc na ci yéen de rahmatullahi yërmande yàlla wa barakaatu ak barkem na ngeen yëg ni wàcc na ci kër gi yéen waa kër gi mooy doom njaboot gi ci topp ak xéewal yi ci topp yëpp ca lañ soog a jógee nag ñoo ngi jëm ci nitu Lóot ya léegi nag Ibrahim xel mi dal na léegi ñi mu doon tiitatu ci muy benn ñaari bi am na mbégte ndax nee nañ ko da ngay am doom sa soxna sii dana am doom si ñaari mbégte yi mu dajale tiit gi dem na mbégte dugg si na falammaa zahaba an Ibrahima raw wa jaa'atul bushraa yujaadiluuna fi qawmi Lootin melokaanu doomu aadama moo mel noonu yàlla mu ne falammaa zahaba ba nga xamante ni si dem na ci moom Ibrahima raw tiitaange ga wa jaaxatal mu dikkal ko bushra mbégte ma léegi nag muy werante ak ñun ci mbiru Lóot moom Ibrahima waaw maanaam doomu aadama bu nekkee à l'aise bu ko yàlla defalee mu nekk à l'aise du werante léegi nag noonu day werante ci lay werante bu nekkee à l'aise bu nekkee ci ay jafe-jafe du tal kenn loo wax moom dana la waaw rek d'accord moom kay nañ seet nu ñu def rek moom kay wax nga dëgg de waaye bu nekkee à l'aise nag léegi nag non mais je pense que
nous devons revoir dañu war a xoolaat mbir yi dañu war a bindaat mag ñi li ñu fi bind dañ ko war a bindaat dañ ko war a toppaat. je pense que alxuraan ji dañ ko war a xoolaat. maanaam façon langage yooyu c'est parce que maintenant tu vois que tu es à l'aise. wallaay ndeysaan donc da ngay commencer di remettre en question les choses. di werante technique yi non je ne suis pas d'accord. il faudra comprendre que le monde a évolué la science aujourd'hui. moo tax yàlla ne falammaa zahaba an Ibrahima rawhu wa jaa'ahul bushraa yujaadiluunaa fii qawmi Luutin. muy werante ñun daa kasante ñun ci mbiru loolu. ndax Ibrahima moom ku mënoon a ñaan boroomam. alimun ku lewetoon la ku mënoon a ñaat ku mënoon a dellu ci yàlla la. yàlla ne ko Ibrahim bàyyil ndax lii moom programme bu ñu teg la te duñ ci dellu ginnaaw ala kulli haal. noonu la Ibrahima séparé. da doon négocier pour ñu bañoo. da doon négocier dafa négocier pour wax leen ni leen sama rokka nga fa kat Lóot. parce que pour moom gars yi bu ñu nee dañuy massacrer waa dëkk bi ñëpp. waaw parce que ñu ne ko xam nañu li ñuy def moom Lóot mooma du ca bokk. ku ànd ak moom du ca bokk. képp ku ko gëm du ca bokk. lu dul benn soxna su màgget su fa nekk muy soxna su Lóot. d'accord maanaam ci njabootu Lóot gi muy tiit. soxna su Lóot soosu. moo cay bokk ca ñay kii. ñay alku waaw ca ñay alku. mais du bokk ci ñuy mucc. moo tax ñu seppi soxna ni ko lu dul seen jigéen ju màggat. parce que soxna su Lóot boobu dinañ dikk ci Lóot après damay bañ mu def comme ni ma la koy waxee noonu. ñaari waxtaan yi bu duggantee day kii. damay décaler Lóot rek après ñëw ci Lóot. doog ñëw ci waaw dëgg la. n'est-ce pas. noonu la Ibrahim nekkee di dox. continuer nag léegi am na Ismaïla am na Ismaïl ba pare. ñu dox tuuti mu am Isaaqa nag léegi nag mu am Isaac. fale turu Isaac Newton boo ko déggee Isaac mooy Ishaq. moom la ñuy wax ñoom Isaac. Yanqub moom la bànni Israël di wax Israël. Yanqub pour les Juifs. waaw dans la Bible ñoom Yanqub Israël la tudd quoi. pour les Israël la ñuy wax ñoom Israël la ñu koy tuddee quoi. Israël la ñuy tuddee Yanqub mais bu dee si Bible ñoom Jacob la ñuy wax. Jacob. Isaac Jacob mais Juif ñoom dañu naan Israël. d'accord. donc fa la turu Israël bi jege parce que njabootam lañu quoi. Ibrahim nag xool nag mbir yi màggat na. dundu geeg deegi. juddu geeg deegi. ba benn bis daal mu jaaxle lool moom Ibrahim. di xalaat ci mbir yàlla yi. ñi deewoon ñëpp. ak li dee ci nit ni ñu baree. ak li dee kaña gii mu romb mu dee fas wi dee ba nëpp fële picc mi dee fële yëpp ñu ne ko yàlla nee na yii yëpp dana ko dekkil. mu def ko problème. mu ciy xalaat ba mu jigi mu xolam daal xaw a am benn. ñaggi mu dikk ni ko waaw yàlla man ndax yow doo ma wan nooy dekkile ku dee. ma ngay bëgg a niroog dut. waaw léeg-léeg moo ko waxee nit ñi man leen dama leen di laaj ndax Ibrahima dafa dute wala dutewul. xam naa nur na dut de ma. nur na dut de. dama xam dut la wala waaye nur na ko dute. waaw man leen foo ñu ne ma non Ibrahima yonent la yonent du dute ñenn ñi loolu lañ lay wax. yonent du dute. ma leen non dafa am doute boo xam ni c'est acceptable doute boo xam ni. yonent yi dinañ dem ba benn instant ñu xaw a jiixi jaaxa waa man nekkul ni damaa nekk ci erreur. daal laa ko wax léeg-léeg yonent yi dem ba mujj gi ñu dengi. Ibrahim moom li ko tax a dengi maanaam li ko tax a du dengi mais li ko jaaxal daal loolu la. ba tax mu xaw a am tuuti. mu xaw a am tuuti parce que dekki daal jaaxal na ko topp mu ne ko nag rabbi arinii kayfa tuhyil mawta yàlla wan ma nooy dekkalee ku deewaay. ndeysaan mu ne ko awalam tu'min ndax da ngaa gëmul mu ne ko xaala mu ne ko balaa gëm naa sax de. walakin li tax may nax xal bi. dama yet may na xal bii. ngi ma dalal sama xel. waaw damaa bëgg daal sama xel dal kon xel mi dalul. boo gisee man duut laa ko tuddee. xam nga damaa bëgg a dalal sama xel. mais kon xel mi dalul. waaw dëgg. c'est ça la vérité il faut le regarder en face. léegi nag ñàkk dal xel googu firiwul weddi. ñàkk dal xel googu mais daal loo mënul comprendre la. loo xam daal vraiment ça s'explique pas ça se comprend pas. moo tax am na droit te yàlla boo ko laajee mu tontu la. yàlla dafa ko laaj lu tax yàlla ni ko ndax da ngaa gëmul pourquoi yàlla posé question boobu xam nga yàlla la gën a xam li nekk ci Ibrahima. yàlla la gën a xam li nekk ci Ibrahima pourquoi yàlla posé question bi. parce que Ibrahima la bëgg mu confirmer boppam li nekk ci moom confirmation boobu muy def ci moom dafay jubbanti déjà xolam.
xaw ma ba xam nga li may wax foofu. ok xam naa bu baax lu sew la nag li ma lay wax noonu. waaw du neex comprendre. du neex comprendre le fait que moom Ibrahima ni non weddiwu ma dama bëgg tranquilliser wu. loolu rek da koo faj da koo traité. d'accord maanaam jaxasoo bi nekkoon ci moom ne stabiliser. loolu rek question am léegi leer na ci boppam question bi mu am. moom leer na clair na dans sa tête xam nga yow sa question bu leerul ci sa bopp. da ngay am problème. li may wax ni c'est psychologique mais c'est réel. maanaam nit da ngay am question. mais question bi ci boppam leeragul ci sa bopp yow xamagoo question bi nan la exactement da ngay yëg ci sa bopp loo xam ne li ngay yëg yow mënagoo ko wax ni lan la quoi man damaa bañ lii wala dama ko bëgg lii dama ko gëm wala dama ko weddi lii daf ma neex wala daf ma naqari maanaam da nga xaw a mitigé wu xamagoo bu baax lan la léegi nag boo clarifier sa bopp ni non man yëg naa ni lii neexuma léegi da ngay jël yoonu mu wér d'accord mais tant que leeragul ci sa xol ni lii bëgguma ko du mën a wér dëgg la moo tax yàlla dafa bëgg Ibrahima wér ba pare mu soo ko mën a faj ndax da ngaa gëmul mu ne ko kay damaa bëgg a dalal sama xel yàlla ni ko léegi d'accord ni ko kon jàppal ci ñeenti picc yu bokkul Ibrahima dem jàpp ñeenti xeeti picc yu bokkul yàlla ni ko rayal picc yi nga boole leen ci benn gënn dëbb Ibrahima ray picc ya boole leen ci benn gënn dëbbu di leen dëbb ba ñeenti picc yi yàpp yu jaxasoo mu ne ko léegi tibbal ñeenti tibb xeer wu nekk fu nga jal benn jal waaw ni ko nga woo benn picc bi Ibrahima jël ñeenti jal mu nekk ñeenti picc yàpp ñeenti picc yi dafa jaxasoo ak donk yaag lépp a jaxasoo ba pare mu dëbb ko mu nekk pat ak yax yi ba pare mu dëbb ko mu nekk pat léegi mu tibb ko nag ñeenti saam yàlla ni ko léegi woowal pitax exemple bu dee pitax la Ibrahima ni pitax mu gis chair bi yàpp nga xam ne moo nekk ci pitax yi ci ñeenti ci saam yi di jóge fële ci jaww ji noonu ñëw di dajaloo naan ratatatat ba taxaw donc ñëw pitax mi ni fër naaw fër ñëw ba ci wet Ibrahima ni cëpp taxaw ci wetam Ibrahima xool ko gis ni lii pitax mi mu rayoon sànq moom la nekk nii mu leer ko nañ xàmmee trait yeeg rëdd yeeg lépp leer ci moom mu woo beneen bi ni naat gi génn ni kanaara gi génn ni ginaar gi dajaloo Ibrahima soo ko sujjóotal yàlla xam léegi ak certitude ni moom ku dee dekki loolu mooy ilmul yaqiin moo tax yàlla ne wa kazalika nuuri Ibrahima malakuutu samaawaati wal ardi wa li yakunu minal muuqiniin pour que mu gëm ak yaqin pour que mu gëm ak certitude moo tax ma xamal ko aspect scientifique yooyu xam na connaissance astronomique xam na connaissance mystique boobu nga xam ne moo nekkoon ci picc yi noonu la Ibrahim continuer di dund léegi nag Ismaïl di màgg Isxaqa màgg Isxaqa Yanqub dikk Ibrahim gudd na fan ndax fekke ne Yanqub maanaam gis na ay sëtam mu di ab yonent am ay doom ya di yonent am ay sët ya di yonent sët ba juraat yonent est-ce que gis nga ni mu guddee waaw xam nga am sa sët ci boppam sa sëtaat yonent la sa sëtaat ba sa tën ñi waaw ba sa tër ñi sëtaat ba sa tën ñi waaw kay xëy na eggul ci sa tër ñi parce que ci Youssouf la kiiwee donc comme Ismaïl Isaac moo jur Yanqub Yanqub mooy sëtam waaw Yanqub mooy sëtam moo jur Youssouf waaw kon sëtaat la rek waaw c'est ça d'accord sëtaat mooy sëtaat bi sax yonent la moo tax ñu koy woowee bàyyi yonent yi moom Ibrahima muy ku yàlla defaloon tawféex am na ku ma gis ci commentaire Aïssatou Ndiaye waaw muy laaj Luut mooy kan ma ne ko dërën ci ñëw waaw léegi laaj kan mooy Luut waaw yonent yàlla Aïssatou Ndiaye ci commentaire ba nga koy gis ndeysaan muy laaj kan mooy Luut mais Luut dërën ci Luut yonent la incha allah kooku benn prochaine émission lañ ciy mën parce que du xaj fii parce que bii dafa naa ni temps bi li ci des bëreetul dafa mel ni jeex na dafa mel ni jeex na juróomi simili moo ñu des 5 minutes Ibrahim noonu la nekkee dem ba nag ba mujj gi Ibrahim nekk mag doom yi dëgër nañu Ismaïl jaar na fële waar waa Jurxum nekk seen yonent ba ñoom ñu mujj nekk ay jullit gëm Ismaïl Isxaqa fa mu nekk ca Kanaan moom tamit mu woote fa ba ñooñu gëm ko mu nekk seen yonent Isxaqa am fa Yanquba sanc bànni Israël kon bànni Israël les premiers israéliens ñi ñu mën a tuddee teg baaraam ni ñii ñooy bànni Israël mooy ñoom ci Yanqub d'accord waaw léegi wax naa ko keroog suñu waxtaan bi ñu amoon ci Israël n'est-ce pas waaw
pour xam nga man dafa am loo xam ni du ma ko bëgg léeg-léeg man damay bëgg mbir yi fu mu nekk rek ñu wax ko dëgg gi parloo bañ ñoo gagné. xam nga ñun africains yi dañu am tendance ñu jël ñu ne non Afrique sunu maam yi africains yi ñoo nekkoon nii ñun sunu maam yi africains yi l'Afrique c'est la berceau de l'humanité l'Afrique non man j'aime pas que. ñu parce que finalement da ngay dugg ci yoo xam ni da ngay dëmbal tey jii da ngay xool yonent boo teg ñun la nit ku ñuul la woon. Adama nit ku ñuul la woon Moussa nit ku ñuul Jésus Christ nit ku ñuul la woon yëpp yonent yëpp léegi nañu ay nit ñu ñuul la ñu woon mais quand même. man je voudrais que soyons sérieux quand même. nañ am na loo xamante ni si. tamit xam nga bëgg firiwul du noonu la ñuy joxe valeur africain pour man c'est pas important que yonent yi nekk ay africain moo ñu jox valeur déedéet non pour man personnellement firiwul ni yonent yi nekk ay nègre mooy tax ñun nègre ñu am valeur suñu valeur ëpp na loolu parce que ñun baax moo tax yàlla yónniwul yonent nègre peut-être bu fekkee ne ay yonent nègre amul ñàkk jikko yu bon moo tax yàlla yónniwu fi yonent parce que yàlla ñu bon ñe ci lay yónni yonent wax nga dëgg de waaw ñun amul jikko yu négatif yooyu ñu yoroon violence bi nekkoon ci ñooñu agressivité boobu ak mécréance googu nekkul woon ci ñun moo tax yàlla kon soxlawul yónni fi yonte bu ñu jot ñun am nañu ubbeeku dënn africain ak nooy xol ak nangu goo xam ni ku foo mën a jóge ci àddina woote ko wax ko dëgg mu topp la c'est ba ñuy nekk vrai africain nag moo ma tax di wax bu yonent chinois ñëwoon woote xam da ngay xool Sénégal ku nit ku woote nit ñi wuyu si la maa la ko ku woote nit ñi wuyu si la kon nga xam ni kon ñun am nañu nooy xol ak nangu kon donc yàlla danaa ñii soxlawul may gën a yor ci ñoom yonent bi naa kaa jëlee feneen benn bis maa ngi koy wax benn waaye ma ne ko xam nga yàlla bi mu bëggee wàccee alxuraan daa am problème ci waxeen rek pour ñu doy waar waaw pour ñu xamul tey déglu yàlla dafa am problème yàlla dafa yor alxuraanam yi waaw alxuraan yi fan laa ko war a wàccee ci ñan laa koy wàccee léegi mënumaa wàccee ndoo alxuraan bi ci ñëpp il faut que ci kenn laa ko mën a wàcce kenn kooku ci benn réew lay dëkk ci benn xeet la mën a bokk ala kulli haal léegi kan laa koy jox ci ban xeet alxuraan jaa ngi nii ñu ne ko danga koo jox nit ñu ñuul yi muy nit ñu ñuul yi que suñu leen ko joxee ñëpp ay lànk parce que nit ñu xonk ñu nanguwuñu nit ñi war na leen a jiite dañ koy wedd ñu ne ko kon te nga ko jox nasaraan si kat moo leen ko joxee la cay àdduna la leen ci jox pouvoir àdduna la ñuy jël développé ko la ci des ñu sànni ko fële di leen jox moyen àdduna rek ak doole la ci ut ñu ne ko kon te nga ko jox yahudi kat boo leen ko joxee ñoom dañ koy denc duñ ko partagé ak ñeneen ñi dañ koy tëj ci seen biir nekk di ko jariñoo pour noot àddina bi rek parce que ñoom noonu lañ mas di def xam-xam yi ñu daan am di ko jël ci yeneen téere jóge moo tax ñu am xam-xam boo gisee juif yi diriger monde bi ak seen tuuti baay am xam-xam parce que connaissance ñoo njëkk a jàng ñoo njëkk a am ay téere yonent yépp ci ñoom la wàcc mais dañoo denc loolu pour ñoom di ko jariñoo pour mën a noot àddina bi moo tax yàlla kon su ma leen ko fa yóbbee dañuy def day échegat parce que dañ koy bloqué ñu kon jox ko arabe yi ñoom su ma leen ko joxee source de conflit lañ koy def dañ koy rayantee ci seen biir ñoom boo ma ko joxee arabe yi ñu ne mu ne ñoom dañ koy teg dinañ ko tasaare ci àddina bi ñëpp jot ci waaye dañ koy rayantee ci seen biir ñoom ñëpp ci alxuraan yi mooy tax ñuy rayante ci seen biir ba jeex ñu ne waaw kon léegi lu fi sës kon léegi kan moo fi tane arabe yi ñoo tane waaw bu la neexee nga ne arabe yi ñoo tane lu bon ñoom dinañ ko partager ñëpp duñ ko jéem a falsifier duñ ko jéem a jël pour noote ko àddina bi duñ ko jéem a utiliser pour am xam-xam dinañ fexe ba ñëpp jot ci mais nag source de conflit lay doon ci ñoom moo tax yonent bi dafay génne rek ñu rey Omar rey Ousmane rey Abou Bakr ci leen rey ñoom ñëpp ñoom la rek rey Seydina Ali macha allah macha allah xam naa professeur fu mel ni waxtu waa ngi jeex maa ngi gis nag ci commentaire yi Kiné Niang nee na macha allah professeur Madiama Niang xam naa day tooñ moom kii ne day tooñ ab ñangeen moo sawaay moom waaw da jërëjëf professeur Madiama Niang Ibrahima Diop itam mi ngi ci commentaire yi ñu ngi koy nuyu baax Malick Dia bégg leen baax Serigne Ndiaye Baba Laay ñoom ñëpp ñu ngi ci YouTube bi maa ngi leen di nuyu baax di leen ziar xam naa ne bëggoon naa tudd ñëpp waaye xëy na du mën a sotti ndax waxtu wi jeex na Ibrahima Kane ñu ma Cissé ak ñeel na fay ñu nuyu leen bu baax a baax ziar leen ndokkeel leen bu baax a baax macha allahu taala comme ni ñu koy waxee xam naa boo ñëwaatee nag ñu ñëw ci triangle Bermude bi. waaw boo ñëwaatee ñu gën ci ñëw parce que xam naa ni ki ma ko laaj moom. ñor na ko loolu xam naa bëgg naa xam daal. la fa nekk lan la lu ko waral ak yooyu. bëgg na ko xam incha allahu taala xam naa bu ci ñëwaatee rek gën ci indi ay leer ci kàttanu yàlla ak mbaaxam kon mi ngi noonu mën ngeen def comme ñoom ni ñuy def di yónnee seen i laaj. te moom sax da ko boole vidéo dafa envoyé vidéo ni ma xoolal ma lii daal bëgg naa nga laaj ma ko professeur. incha allah kon mi ngi noonu mën ngeen def ni ñoom tamit macha allah taala ci 78 135 82 84 man de wax nag numéro boobu sama numéro la man la. am na xam dañuy woote yaakaar ne professeur la ñuy jot
donte xëy na ku ci soxla professeur boo jaaree ci ñun incha allah dañ fexe ba nga déggante ak moom ngeen fexe ba jokkoo ak moom fexe itam ba toogandoo ak moom ci cabinet bi incha allah ndax yor na cabinet boo xam ni am na fooy mën a jaar bu mën a toog ak moom mën a dindi sa stress waaye tamit mën a saafara sa jàngoro incha allah numéro baa ngi noonu 78 135 82 84 78 135 82 84 professeur nga baal ma dama xaw a grippe. waaw dama xaw a grippe. te fan yi dafa xaw a xew soj mi. macha allah taala yal na yàlla saafara ñëpp. ma bàyyi leen nga kii ñu lay tudd ba alxamis ak jàmm incha allah. du kii bang bi la xam nga bang bu dalee sa bopp. même après day am ay siècle moo des ba léegi rek. gisoo aram Guèye ca France nee na ma bi professeur waxee loolu nee na xaw na ko nee da koo ree bëgg a dee man ko waa moom man amaguma ñaar lu mu indi ñetteel. xam naa dafa ma bëgg a xañ ab ñaareel. dafa farak ndey ma xam naa ne. mi ngi noonu macha allah waaye ñu ngi leen di bëggee ñoom ñëpp ñu nekk ci diaspora bi ñu nekk ci kii bi di commentaire yi vraiment dama leen di bàyyi xel léegi ma gis ci commentaire yoo xam ni dañ may jàngal. ñu accompagne indiwaat j'aurais bien aimé sax mën leen a citer. xam naa prochaine fois dinaa ko def. su ma gisee commentaire bu intelligent. nga tudd ko waaw daf ciy baax daf may neex quoi parce que damay kontaan su ma gisee koo xam day ñëw indi xam-xam teg wéy lii wala non d'accorduma ak professeur ci yow parce que lii indi argument am damay kontaan ci loolu j'aime bien. parce que loolu dafay pousser à la recherche c'est très intéressant maa ngi koy encourager di leen ko def. barakallahu moo tax ñëpp ñu ngi leen di bëggee ñi indi tamit dolli xam-xam tamit. dama fàtte fronc kii boobu sànq laa ko gis. bu intéressant la. ñoom tamit ñu ngi ci leen di gërëm bu baax a baax di ko rafetlu di leen ci ñaanal jàmm tawfiq ak xéwal ñoo ko bokk dañuy bokk partager échange la xam-xam échange la. xam-xam boo yaa ngi koy jàngee ci bi nga koy jàngale yaa ngi yokkoo ci bi ngay jàngale ku dul jàngale doo am xam-xam déedéet donc booy jàngale ci ngay yokkoo moo tax c'est important donc man damay gis ni jàngale kat échange rek la mooy ki ngay wax am na lu muy delloo ci yow am la dama naan la am nga ni ma am effectivement moo tax c'est très important te moom ñuy pousser à la réflexion mooy tax nit ñi bëgg gëstu bëgg xam-xam te bu ngeen amee passion boobu rek mucc ngeen àdduna ak àllaaxira àla kulli xaal mais professeur xam naa bala ngay tëj tamit ñun nuyu baax sa benn soppe di maire Mbambilor di Alxaaji Ngañ Diop bu suñu Babacar Si on nga dëgg Alxaaji Ngañ Diop xam naa moom faw ñu seeti ko incha allah parce que moom day topp alkawn trop macha allah taala Xaaj Ngañ ñi te xam nga yow da nga war am terrain sax Mbambilor waaw loolu dana am solo incha allah Xaaj Ngañ Diop xam naa ne maag professeur dana ñëw seestale incha allahu taala incha allah Xaaj Ngañ ñi ngi koy nuyu di ko ziar bu baax di ko ñaanal yàlla Mbambilor foofu mu yàlla defal ko fa tawféex ba la mu fa bëgg yëpp mu mën ko mottali eggale ko bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donc salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim